Не представляю, что там Александр там. Малым босса я. Мадюр Амаду. Мадюр сей папа, ама у меня не бантю гору. Варима папа у меня не дефорсе. Нега прехалай сен папа филин нега, гавла. Мадюр меня беда каса мука папа. Мадюр аджу мусь гуди. Masa mama masa mau orang mau oh nada mana nyawa dokrek sama orang bi jinggo Daniel mah feel buka udah mesti aperti mesti ginoan masa banyak nafir sama nama nafir dem aglu mit masa mau dom jige men aja mau baju mika sanggup mana lu kau mana kau sama orang bi ni aku dar celah tu non sanggup ni nyalah mesti agam bobi dimit mana kau lawa mana ahmad hamu juksa dem sawasek mana aku kas ataya da fa bobu mi metti dama yakal luma nanu dem ataya motax mi metti ma jog dem sa wa sek su ñoo dend ñaar bend ke lu won sa bop moko xaj jaay ñooñu dem sa wa ne ko awa man de ataya la bëgg ben kaasam bu de metti rek tanal ma ataya dem na lool motax mu ne wa après demal bu ne xari paré na endil kaas ataya bi c'est la ñewa teud sangu ndax bi mi ñu end ataya da fekk jampata na neelo mu ne ma bajjen ma ew mu ne mam ataya c'est la nan kaas ataya bi joxal ko xalé bi dem mo teda sangu jappantu wat ak nelaw sax la wax sama doomu jigen bi ñew na ma yaay uul mam koor manuma wa manoko indil alo mam ko manuma nam yaay manoko mba jamm la manuma jammal kay amadou mo don dawal moto mu am sok ci tank rek la tuti manoko mam ko manuma am manoko nga ne ma ñoo ko wax legi sok ci tank manuma manoko dedet man ko xuma deug man dund ak dera emele man yalla yaaka wax ma rek munuma dedet yaay lo munti def suba ñewal legi man ko am ko auto do heure bi nan lay ñewé legi man dakar la nek sama kër papa mam ko ne ma ñewal legi yaay legi rek amadou day lacc man ko mam ko heure bi munuma am ko do munu ñew xana suba munuma yaay bu okene telephone bi lacc yo teub rek nga ñew man ko am mun wa man tamit xamna amna lu may ne bon te man ko am ben problème lu nga wax lay def ma coupé ak mom sama tawé yaay marina fi la dekk desin pont ami jaw cela o ami jaw telephone ko man xarit amadou mi and ko ñu wax mam ko dama o telephone legi dama amadou da def sogu moto waye mi ngi hôpital waye daf may lacc rek te munuma teb legi ñew auto am auto dawut yow dimbal ma nga dem hôpital wala nga dem keur papa nga laccal ma ami jaw tamit o golom borom chauffeur la mu jël ko yobbu ko hôpital bu mak bam demé fekk fa gardien bi mu nuyo nako nuyu gardien wax na nga dem mu nako mak mu dafa deg am xalé bo xamni nga fi indi sok mu ko xalé bi fi indi neeku sok dañ koy jam te xalé bi noppal ko na papam indi nako mu ci morgu mu denc ami jow jugé wat fofu sogu ñew sar fi fekk fi mamam wa papam tax gisantu ami gisantu papa mam la fekk mam nako du ngeen deg non la de dañ koy jam noppal ko mu nga hopital ami jow mu dafa la jugé ami jow na mu jugé fi ñibi kërëm marina ci la mo téléphone nama du sogu moto dañ koy jam te noppal ko na sam ci hopital ba manako amul ma wa manako kon sante yalla ñu ñep rek sante yalla mi teena nak waye yalla lu dogal ki mun ci dara dem mun ci dara nonu ma tok mas bu ñu xarit ma ñu wax mas mi ni tok sax mam ta mas o ma nama ya boy na def manako mas may mang fi mas amna kum dendal mo tamit dak kaw fi le dekk xam kum dendal jigeel la nak mam ya boy manako nam am ko ma dekk ko no wi sama ndey nako ci téléphone may dégg mo wi sama ndey ak nok c'est la masque pi téléphone bi sama dom bo xamné ma ak yaayam ñoo bokk ndey ak bay ndey la tuddu bam féré ma lako yaayam may amadou tamit bamay namp amadou ndey la tak ndey rek la xam ndey kess la xam bu ni magal ndey touba lay sey su magal jotté amadou ak ñent xaritam ñu juroom ñu ñep ñu andu do dem touba ci kër ndey fa lañuy dal ñu ñep xam na ndey dip aljuma ba tay ndey dekk mbeug xim mi sul loxo dekk mbeug xim mi rek légui lañ ko ne jël auto yobbu ko hôpital ba xam tax neen la xol bi moy metti xol bay metti legi mam ki oye wax mako nama yaay ma ko ko mo wuy sama day yinglo ko coupé legi sala ko nday wil mas amna luma bëgg wax way da koy ndeb wa wil ma mas ma rek mas nan ko nday gennal neeg bi fu ndey di genné neeg bi ak fu ndey di yuxo ben la daan yu sëtt bi ma ñew jël téléphone bi man fekk na man ami jaw mu o sama bu goor jigen bi tomal tay fu may oyé dima wax deg ak fu mars oyé di wax nday yep ben bi la non nday fu nday sani portable du yux fek sama ka teug ni man way man teugul sama buntu man c'est la jogat et sama magi jig man may sama jati yaama e ñum ñep sama magi jigen ak sama magi goori mo len am lu ñew du sok dañ ko jam noppul na mu hôpital ñep di joy way man rek na fa nekkon sa du len nax ma fa nekkon du len nax man mom
metti metti mama ci gemun mama namun dama ne gën am sowa dal ma fi ne ko so du len nax ñum ñep du len nax man na yefelu sa gën metti degi mettuma dama ni yaam sax xawma sa na end wal na fanan waye yow nga dop do mi jamb nga ko ye ñaar sa digënte bi neexuma amul dina la ray amul def jaaxay nguruf deug han ngeen tok ngeen fokk ben place waxtana fi mo ngol ba guddu jot ngeen tok doxta ngeen do gopal am fi ngeen de waxta ye ñep ngeen taggu ri ñibi han nga jëndu mu wongo romb ci ñu dugg ci biir bitik jëndu pak ñu fekk fu taxal ko waxana dina la lay wax joju momu metti wa man deg mettuma tax yalla momu ko joxon moko jëm mu ci dara waye mom xale bi lu waxon ne waxana dina la lay momu ci metti bu ñu jëm ko rek sa waxul wa sa grawul walu mu xone waxana dina la lay lu momu ci metti ko xale bi ko nga programé won nako ko lu mu ci xolom man nak li platex lu waxon yoon yoon do doxal liggeyam xale bi lu ko amadu def wal fu mu tej bop ak lu mu yaakar ba tax mu def li yoon def liggeyam waaw man muna ko muñ do yalla yalla mo ko joxoon dina ma jox leneen waaw mu def ligeyam rek def lu ci war waaw ndax xale bu ndaw ñaa fi ak am bundu aduna na du faratu ndank di jappale papam han mom ministre xale bu jigeen goor bi ministre la ligey du faratu jappale papam day ñaw lay def ñoo xamne tay mu naqari ëlla mu neex muy faratu du jappale papam yaw nga jere ko ci lo xamne tewoko fenn ci lo neex la na yoon def liggeem rek la wax